salaamaaleykum ñu ñëw si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalalaat Serigne Aline Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammad bisimilah seet. di ñaan ñi ñuy seetaane bu ñu fàtte bës cloche bi pour abonné wu di leen wax rek ne ñiy woote di laajte adresse bi fan la mooy bi ñu leen di wax chaque jour rek moo nekk benn bras fekk fële ca wetu hôpital Yàgg Maar sëñ bi tey ñu ñëwoon ci bëggoon ñëw ci feebaru ngelaw. wàllum ngelaw nag ngelaw dafa bëri ay façon surtout nag wàllum ngelawu seytaane ngelaw nag am na ngelaw yoo xam ni nit moo ko mocc ba mu noppi mu sànni la ko mën na teew ci yow wala mu dëkkee ci nit ki comme kort fekk nag du kortu am ngelaw moo solo am na boo xam ne ci ndigg lañ koy sol mu jëm ci tànk bi am na boo xam ne dañ koy solee ci ndigg mu jëm ci bopp bi bu nekkee bii jëm ci bopp bi mooy war a bopp bi di métti waxtu wi nga xam ne moom lañ dugaloon ngelaw li moo xam bëccëg la wala guddi gis nga bopp digg bëccëg mu tàmb ko di métti nag ko leer ni borom ngelaw lañ ko sànni bu nekkee ci bopp bi la jëm xam nga bopp war a gën a jafee faj tànk te mu boobu gën a yombat faj bu tànk bi nag muy métti muy niiw yi te warees dégg nga waaye boobu ku sàgg dëgg lay jàpp ku mu jàpp sa àdduna yàqu dégg nga ndax moom amut ay kii ak wala kaa bu yàggee rek ay àq àdduna am na ci nag boo xam ne daf koy boole tànk bi di métti ba noppi nag boole ko heure bu tànk bi yëngatoo rek borom bëgg a faatu waaw commencé kay nangam ak nangam dee na lay wax kay ndax moom méttit bi moom dana métti waay goo xam ne nit mënu la ko misaal ngelaw loolee am ngelaw li nga xam ne nag rab moo koy def bu nekkee nag bu rab bi nag mooy war a bopp bi di métti ba noppi ndaw si du am jàmm ba noppi jigéen ñi nag la gën a yàpp ko góor bu ko defee nag bu nekkee nag góor la day bëtu càmmoñ bi foog fekk day jooy waaw moo tax gën a góor gi wax ma tàngal ko ci sax fi mu ko naan ndeysaan yal na yàlla yokk waaw yal na yàlla yokk moo tax góor-góorlu baax na waaw góor-góorlu baax na lool waaw dégg lépp loo xam ne rek nit mën na koo musal ci wàllum ngelaw wala wàllum rab war na koo moytandiku bu baax ndax dafa doon loo xam ni dafa dangereux lool gis nga day rey wala du rey man duma ko laal waaw dégg nga moom la waa ji di wax pax mi jaanañ ci doonte pax mi dara nekku ci du ma dugal sama loxo dégg nga looloo ci am dégg nga moo waral nit ku baax day sangatu nit ku baax day ñaanlu gis nga ñaanlu sa bopp laa la waxal amul dara loo xam ne mën ko gën jaamu yàlla mu nit ko weesu di def loo xam ne mooy jariñ sa bopp di ñaan ci sa bopp di ñaan lu ci sa bopp jaamu yàlla la dégg nga ndaxte dañ ne la nit ki bu xeexee ci alalam ba dee ci boppam xeex ci sa alal nit nar laa agresse nar la jël sa portable bii dégg nga muy portable itel wala genre yooyu xam ne taxu koo kii sax xam nga ne ma la nit di ci xeex ak yow dégg nga si misaal rek laa joxe nit di ci xeex ak yow nga ne du ko jël mu jam ci nit ki ci boppam nga faat nit kooku faatu duma ko natti ci yow waaye nit kooku faatu ñu jam ko ci moom jihaad lañ koy àtte ku jihaad waaw kooku àjjana direct la jëm ndax dafa jihaad ci alalam dégg nga àjjana direct la jëm léegi nag waaw sa alal ji ab portable itel bu sonn bii moo tax ñu jàmm la ci ba nga dem àjjana sàkkamtumal ak sa yaram na ndax nit moo gën a seer bépp matériel buy exister si àdduna am na ñoo xam ne nag seen ngor moo gën a yomb ñaar fukk dégg nga waaye nag nit moo ko gën a seer alal dégg nga moo waral lépp loo xam ni rek ma ngi jariñ nit ki nit kéem kàttanam daf ko war a def ba mu am kaaraange googu la ma waxoon ci kaaraange rek laa leen di waxaat képp ku la gën a am kaaraange gën laa mucc ci àdduna waaye kaaraange dëgg du la kaaraange dëgg ki ko amee du dana ubbeeku ay mbiram dana dox ba noppi nit du ko mënal dara ba illa yu mi diin waaw bu la neexee du ñu defal la yoo xam ne amul takk amul sangu amul takk amul geetaru waaye da ngay sangu naan rek waaw da nga sangu moom da nga naan waaye moom amul takk dégg nga daan nañ samp waaye samp léegi Ndakaar dafa doy waar mën a toog fi mag ñi dañ ko daan def sampal nit dégg nga te nag di wax nag nit ñi benn affaire am na
gis nga na nit ñi di maytandiku xàmb yi kon nit ñi di maytandiku dégg nga yow doo fajoo ñaanoo ngay dem di samp ay xàmb xanaa ñuy faj di ñaan sax du ñëpp xàmb sax da ngay jël teg fenn dem xàmb nag waxuma xàmb yi nga xam ne comme xàmb gu lay ubbi waaw waxuma la xàmb jinne moo tax may wax dégg nga waxuma it xàmb xam nga xàmb mooy loo teg mu yàgg ku lu mel ni njaq wala yooyu wala soo sax boo ci xoolee saafara xàmb la dégg nga soo déggee ñu ne nañu maytandiku xàmb yi mooy xàmb goo xam ne dangaa dem ba ci taatu guy wala taatu daqaar nga xàmb ko fa dégg nga léegi di fa tuural jinne yi ba ñu wuyu la dégg nga buñ la wuyoo feeñu la wax la nga xam ne moo mën gis nga jinne jooju àdduna du neex ba naqari ba mu mën dara ci nit waaw parce que jinne yooyu ñoo gën a yomb duma jinne xam duma ko moo gën a yomb naan sax ndox dégg nga waaw ki xamul nag mën na ci koo réel moom ak jinne jalang ñooñu mooy yambaru jinne yi moom laa leen di woowee tàppetu jinne yi dégg nga mooy jinne jalang ak jinne xàmbu yi kon bu ma gisee nit tey ji jël ko réel goo xam ne man mujj gi dama yéem gis nga alxuraanu yàlla ji ku ko fi bàyyi romb ko fi dem wuti jinne lu la dal yaa tooñ sa bopp waaw lu la dal yaa tooñ sa bopp dégg nga wàllum ngelaw nit ki mu jàpp gis nga suuraay gi képp koo xam ne yàgg la dogal na nga jëfandikoo ngelaw fu mu toll ci yow dana deñ ba set wecc baa xam nga ni fuuf rek ku koy diwoo yow ngelaw du la jàpp te xoolal lu yomb yooyu mais ñaata yoon laa ci joxe ci nit ñi nañ jëfandikoo fuuf képp ku koy diwoo ngelaw du la jàpp waxuma la sangoo de diwoo rek nga jël ko rek nii def ko ci ndox rek jaxase ko diwoo baa xam nga ni fuuf foo ko boolee kii mutu na pama suy ko fa jaam du fa jaar dégg nga bi ngay diwoo nag du am pama moom ku ko diwoo dee dégg nga waaw moo tax yooyu dafa jar a def attention bu baax te ñu xuus tuuti rek laaj tëgg bu tas bi dafa am ñuy laaj ndax dafa am mun nañ koo sangoo wala téere kese la mukk tëgg bi tas am na sangatam am na téere waaw ma ngi mel ni tey ngay laajte rek ba xam portable pièce orange rek lay jël déedéet bu la neexee def espresso waaw pièce yëpp lay jël dégg nga tëgg bi tas am na ñoo xam ne tey duñ leen ko defal comme jigéen ñi xam nga jigéen nag tey mënul di ak ñoom yëre yi ñuy sol mënul di geetaroo gàllaaj ñi ci ëpp waaw dégg nga moo tax am na ñoo xam ne bitim réew lañ nekk na fa ñuy liggéey yére yi ñuy sol dafay xaw a kii wala moom yére yi muy bëgg di sol dëppoowu la gàllaaj di takk gàllaaj dégg nga waaw am na ñoo xam ne tey bugguñ ko jigéen ñoo xam ne bugguñu takk sax ñooñu boobaa sangat gi lañ leen di jox dégg nga am na lu nga du ma taxay sangat googu du ñëpp koy yàlla bàyyi te yokku amin moo nekkoon noonu ki ko doon laajte xam naa ne am nga sa tontu tëgg bu tas bi noo ko mën a jëlee rek dina am solo loolu bi ba tey ñuy wax ne émission bi ala dawme na di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam bu leen fàtte abonné chaîne yi téléphone yi nekk noonu ba tey mu nekk 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 adresse bi nekk ba tey niñ leen koy waxee saa su nekk benn baag wetu hôpital yàgg maar di leen jox rendez-vous suñu beneen émission